Sëriñ Tuuba moom la ko war lépp def na ko wàcc na nun ñoo ci des wàcc na ndax diine jëmu ko ñam doon liggéey lit gërëm nañ ko kuy ku baax gërëm nga ko ngir taxawaayam bu rafet damay gàttal rek aw meloom moom Sëriñ Tuuba moomu ngir nu dolli kook sopp Sëriñ Tuuba ku sell la woon ñi koy misaal ak dundam ñépp dañuy maase wax ne xar kanam bu tàlli bu rafet la amoon kàddu gu neex la amoon jikko yu rafet la amee woon ak kàddoom daw kawe daw wax wax ju xumb ba ëpp waaye bu ma saa di wax kenn du bëgg a nopp kenn du bëgg mu noppi njoolewut njoolaay bu ñuy wax waaye gëttutit gàttaay bu ñuy wax digg bi nit la waaye yaram wu tuuti la amee woon ndax ak lekkam bari wutoon te waxtu woo ko mësa gisee bëñ ya ngay njëkk gis mais dafa ma dara muuñ waxtu wu ne ak bég yére yu yaatu la daa sol yoo xam ni loxoy mbubb yi day yaatu te weex boole ci te ñagas yére mi xet gu neex nag la daa xeeñ fu mu toll wax nañ ne daawut julli te tuuroowut biteelu misk dafa bëggoon xet gu neex nit ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xetam dafa neexoon xetuk ñaqam dañuy wax ne moo gën a neex atyabu min riixil misk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Sëriñ Tuubaa waxtu ne dara wut ay biteeli misk di ko sotti ko bu daa dox bu gaaw la daa dox kenn mësta mën a masa ànd ak moom di dox soo ànd ak moom loo gaaw gaaw mu jiitu la rawatina nag buñ noddee moom day mel ne ku tëratu dara yittem jëpp mooy dem ci jàkka ja te kum àndal moo lay raw day mel ne kuy daw te du ko ci jublu gaawaay la daa doon dox bi gaawaay daa gaaw lool waaye nag day ànd ko wegu mooy du gaawaay goo xam ne day mel ne daw di ba ñàkkal ko ak wegu akuk dal déedéet gaawaay daa gaaw lool dox bi te teewul dara ànd ko wegu ab jataay itam jataayam it jataay bu sell la woon bu ma saa di toog li ci ëpp day toog jublu penku loolu da bokkoon ci yim jaayante woon nga xam ne mësta toog jublu fu may penku dara wax sax ne ab jataayam seytaane du ko fekke daana wax ni képp ku ñëw sama jataay itam seytaane si ànd ak yow boo jubee jataay bi rek la lay bàyyi du ñemee agsi ci jataay bi soo fi jógee nag li nga fi jëlee boo ko sàmmee seytaane soosu dootu la topp waaye soo ko sàmmul bu ëllëgee seytaane ñëw ci yow lu mu daa def nag doole la ko daa defee naari gànnaar yi koy misaal dañuy wax ne ila kabbara an quwwa lu mu daa def da ko daa defee doole bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñépp kuy dégg jàkka jëpp bu ma saa taxaw ci moom daana woote xam ngeen ci njaareem nit ñi di dem mu leen di dénk waaye bu ma saa di wax booba ay rajo amagutoon comme nii waaye lim daa wax ñépp kuy dégg ca kaw la daa wax bu ma saa di dénkaane lay def loolu wax ji ma waxoon ne ay waxam day suufe loolu mooy buy waxtaan ay waxamit li cëpp da ko daa baamu ay yoon waaye dawati waxi larax loolu wax ju amul njariñ léppam lu am njariñ lay doon waxam li ci ëppoon digle la ak tere li mi daa waxit lu ci bari da leen di laaj ndax xam ngeen nangam buñ ne ko xamuñu ko mu doog a leeral wax jooju ci misaal mel na ne mas net li boobu ñuy net li mas naa laaj ndax xàmmee ngeen rafet njort ndax xam ngeen lan mooy rafet njort ak topp njort mel na ne ñi ko fekkoon ne ko boñ ci baaxee ñu jël mooy leen rafet njortu mooy li yàlla lay digle nga di ci jéem sa kem kattan lim tere nga di ko moytu sa kem kattan lum diggee na nga yaakaar ci ne loolu mooy rafet njort topp njort nag mooy li yàlla lay digle doo ci jéem dara li yàlla lay tere doo ci moytu dara te lum diggee ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey lu mel noonu la daa waxee ak mag ñi lu bare bari
ay dàllam dalli karbat la daa sol ci waxtu nawet dalli yeneen dàll la daa sol ci waxtu lu dul nawet kon waxtu wu ne ak dàll yam daa sol ku mënoon a war fas la te ay waxam da daa muuñ boole ko maanaam dawut ree xàqtaay comme ni ko ñenn ñi defee lépp ci ak reetaanam muuñ lay doon kooku mooy Sëñ Tuubaa buñ ko toppoon dara gudd ay nelawam amutoon solo man nañu wax ne moom daanaka mësta nelaw guddi nim misaale ay nelawam du ëpp lu mat gën jàpp bari fukki minute ci guddi gi ak ci 24 heures yëpp maanaam waxtu ba waxtu wa delsi lim ci nelaw ci nim ko waxee boo ko doon xayma ci ay heure du ëpp fukki minute mësta am néeg boo xam ni nelaw a ko tax a jóg mësta am lal boo xam ni tëdd ko tax a jóg lim daa noppaloo ko su néew ci fi mu toog la koy noppaloo mësta doggit kooram waxtu ne mi ngi woon ci koor dafa dëkki woon koor moom Sëñ Tuubaa ba mu des bis yi nga xam ne yàlla da ko xaraamal ku ko woor te bu demee ba dog jotit ay ngëpp yu tuuti ci li ñuy wax baraay moom la daa doge li ci ëpp te daana boole ay fani fan sax yoo xam ne du lekk du mos dara lu may tuuti ndox te ndox ni mu ko daan naane ñetti góox la ci naan nekk noonu ci wàllu ak xewloom itam dafa am yoo xam yu bari ci wàllu lekk yi da ko jaayante woon masalan dawut boole ñaar yu neex bay na idaa may nii mooy lu mel ne café ak suukar daw ko boole wala attaay ak suukar buy naan lenn rek lay naan muy café gi kese te ànd ak suukar wala soow ak suukar yooyu daw ko boole bu masaa xewlu ci ndab ba bàyyi ñi ko misaal mag ñi day mel ne xale bu doon teg ay bu doon fo ci ndab li ndax ay baaraam lay jëfandikoo te lam cay bàyyi jeexiti day mel dara jugut ci ndab li waxtu wu ne nag mu nekkoon ci tudd yàlla di jàngal xuraan waxtu wu ne di tudd yàlla mësta am ak jot julli mësu ko raw te waxtu wu ne itam ci njëlbeenu waxtu wi lay julli fu mu mës a nekkit bu fa jàkka amee ci jàkk ja lay jullee te moo koy jiite li ci ëpp guddi gi itam waxtu woon da ko daa dundal wax nañ ne fi ne bu masa julli timis ñaar rakka yim ci teg baqara la ci tari ak ali imran loolu sëñ Basiir wax moom la ci tari baqara ak ali imran lay tari ci ñaar rakka yim daa julli ginnaaw timis sëñ Basiiru loolu wax na ci lu bare bari ci téereem bi mu tuddee minanul baqil qadim xëy na ku ci dellu di nga ci am lu gën a yaatu amewoon ay jikko yu rafet moom Sëriñ Tuuba taxoon nit ñëpp sopp ko nit ñëpp wut si ko ngir jikkoom yu tedd yu rafet yu sell yooyee ndax lu mas a am bokk ko nit ñi dadaa joxe boo xam ne day mel ne kii dafa ragalut ak ñàkk nekkoon jàmbaar it dëgg moom fu mu ko mës a fekk mu wax ko ak donte buur yi adduna yi ci seen kanam la daa waxee dëgg maanaam buur yi adduna yi seen kanam wax na leen dëgg ba tàyyi dëgg koo xam ne da leen di jaaxal loolu moo ko tax ñu yàgg ko sonal nekkoon ku bari yërmaande itam ndax sëñ Basiir wax na ne kër gi bu masaa dégg xale bu yuuxu rek mooy njëkk a jóg dem seeti xale bi la muy yuuxu kooku ci gàttal mooy Sëriñ Tuuba ay waxam wax ju sell la ju kawe ju gaaw a dugg ci xol ju mën a defar nit Sëriñ Muusaa Ka wax jikko yi may wax yi ci ëpp wax na ko ci téereem bi mu tuddee boroomam wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu te roy lu jikko moo xam boroomam di jox aji laaj yi ay jikko Sëriñ Tuubaa lim foofu moo tax mu bëgg ko jàng ngir ñu fàttali ko rek si jëmbam ja doog a jàll nag ci li ci des bu xajee ci waxtu bi
wax ji boo seetee sëñ Moussa diggante si ci xasida googu may wax tënk na mboolem jikko Sëñ Tuubaa ci anam gu rafet te sell te jekk dafa wax ne meloy Bàmba yaa ngi waaju xamul na déglu te roy roy lu jikkoom moo xam boroomam di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam di faj aajoo ka xam lay mbóot di seexal di génneek ruu ci tuskare jox boroomam du moy ngir tiit du puukare mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yónneen te mës la tawat lu xew ci ku dul boroomam du daw ay noon du yox yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam mbamb mooy ay problème ay jafe-jafe neen du ca sukkandikoo ku dul boroomam lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm du yokki du daw di mbër mu farak boroomam du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllaam du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam du dégg ak noddu mbaab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam du tabja ba tiim du wuute mësul di maamuum mooy mësuñu ko jiite waxtu ne mooy jiite du gàpparu bis du wéeru jullil boroomam gàpparu mooy julli goo xam ni dangaa mënta taxaw wala nga am jafe-jafe tax nga toog wéeru te loolu sëñ bi mësu ko def du ñàkk ba tax mu bot di kuréel ya koy laaj du denc alal lu may téerey boroomam du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër bu wéetaa ma ngi ci yónneen mbaa boroomam du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba regg day mos ngir boroomam yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaa mësee futa gis kemam cey mook boroomam dër ba ne këng nooy ba ne nemm ci wet te am njàmbaar gu tar te ragal boroomam woyof ba ne toyyu diis ba ne gann ci wet lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam sawar tëlewut mooy day mel ne tëlewut dara waxtu ne mi ngi ci cawarte moo tax mu ne sawar tëlewut te yaatu te xër te am ngor di tab budul jeel lum am jox boroomam rafet jëf saf xoram du waxaata réewul saa yu ma sa wax rek da koy boole ki ree bari teggin ci kum gis ngir boroomam du xejj ak seen du ay mbokkam du jàmbur ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam du boddi du ñaax du jànni du xotti saatir dalay yaatal ëfal la nga mel ne doomam du matte du jëw du jànni du rog du siisit du rummi du mer du xool ci lu dul boroomam du xaste du dóore ñekkul bay fayantoo du dog wormaa ki mbokkam mbaa boroomam du fàtte du fecci wëllëre mësta wor nit du xaddi du naagu yërmaande ngir boroomam du bew du bajant day waaree ka waaru du jekki ba du jekk ba fëkk maasam ngir boroomam du reetaan nit du farfarloo du tas nit du yàqab der du tas nit ngir boroomam ndaxam ji waaye jikkoy yónneen la làmboo mëneefuta lim nga ne lam yéeg boroomam loolu ci gàttal mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Moussa Ka wax na ko muy yu am solo kon Sëriñ Tuubaa moo nekk noonu li ma waxoon ci njëlbeen gi mooy wàcc na liggéey boo xam ni rëy na lool sun boroom gërëm na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko la mu war a def lépp def na ko bi mu daataa jóge ci réew mi taal na fi taal boo xam ni du fay ba ilaa yawmi diin Muritani gii rek ba mu fa demee diir ba mu fa am muy ñeenti at gis ngeen ba mu fay jóge wax nañ ne réew mi buñ ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yi ay murit lañ Sénégal git noonu gox bu ne ci réew mi
defar na nit ba mu mel na mu war a mel mu yabal ko foofa kon lépp lu des ci murid yi la dese waaye sëriñ bi moom la mu war a def lépp def na ko ba wuy ci boroomam tabaraka wa taala kon nag murid bu ne war ngaa taxawaat xool sa digg ak sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi nga jéem seet lu des ci sa loo xam ne des na ci yow nga jéem koo matal loolu mooy li nu war kon loolu xawoon naa mën a gàttal foofu wax ne bari na yoo xam ne ñun murid yi waroon nañ cee taxaw masalan buñ gisee tey Sëriñ Tuubaa jàngal nañu lépp leeral nañu lépp waaye bari na yoo xam ne tey nam ko doon jàngalee ak nun tey niñ koy dunde wuute na bokk na ci misaal rek ab sëriñ ak wutub sëriñ tey jii buñ seetloo wutub sëriñ ab sëriñ ñenn ci nun dañuy jàpp ne mooy ki nga xam ne ki mbooloo bari ci moom boroom mbooloo mu bari wala ku yor kër yu rafet wala koo xam ni day daganal lépp du aaye dara wala koo xam ni day wër di wax ak a dige yoo xam ni moom ci boppam xamu ci dara wala muy koo xam ni diggam ak ñi nga xam ne ñooy état bi wala yooyu da koy defar ba mën a lijjanti ab taalibeem ngir nga xam ne ñooy ànd ak moom la ci ëpp dañuy ànd ak moom ngir bëgg mu lijjanti leen seen jafe-jafe yooyu bari na ay déggin la yoo xam du mën a ñëpp loolu la ñu doon waaye am na ci suñu biir te fekk Sëriñ Tuubaa danoo jàngal ab sëriñ ci boobu ni mu war a mel ak nan nga ko war a tànnee wax na ne waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba mooy boo demee ba war a amub sëriñ na nga wut na nga seet koo xam ni xel ma dese wut te ak mbëgg àdduna nekkut ci moom nga ànd ak moom wala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu shaykhan fi zaman bul def bul képp ku nur bul caagee ne du caagee ne lépp luy nurub sëriñ rek ab sëriñ la loolu sëñ bi wax bul def képp koo gis mu kaalawu comme sama classe nga jàpp ne kii sëriñ la fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan wa laysa kullu daw in xamara ndax dafa wax ne du caagee ni lépp loo gis mu kupp ndalu rek aw miskit la man nga dem fekk ko mu du doj kon kooku sëñ bi leeral nañu artu nañu ci wàllu googu leeral nañu itam kan lañ war a topp wax na fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasixi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal wax na nga seet koo xam ni day mën a tërbiya te mën a laabire te di la wommat jëme ci suñu borom tabaraka wa taala kooka de boo ko toppee insha allah da ngeen bokk mucc danaa wax ne wa wajabat taatu man yaqfur rasul salla alayhi man bihi yaxbubu suul mooy ka ngay topp ne doon koo xam ni daa teg tànkam ci xeeñtu ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam te it fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu saa yu xëy suba joxañ la foo xam ni bokkut ak li yàlla digle nee na nanga ko daw bu bis booba kon loolu ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ bi jox na ko ci ndigal ci wàllu googu murid saadix ci misaal dama bëgg a indi rek ay yenn mbir yoo xam ne tey nun niñ koy dunde ak na ko sëñ bi doon diglee xaw naa wuute masalan murid saadix tey niñ ko déggee noonu ci misaal léeg-léeg nit day am alal rek ñu ne kii murid saadix la nit day yor xaalis bu bari wala mu nekk ci yor maanaam fa muy liggéeyee di liggéey bu am solo ñu ne kii murid saadix la léeg-léeg sax ñu fekk koo xam ne moom dara lu yàlla digle du ko def ñu tuddee ko murid saadiq ñu fekk koo xam ni taxawaalu lekkay liggéeyam ak borom jikko ju ñaaw ñu bëgg ko tudde murid saadiq fekk murid kese yombut waxuma la ak murid saadiq Sëñ Mbay Jaxate xam ngeen ne day wax ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid Sëñ Mbay Jaxate dara wax ne lii am na foo xam day àgg ci wax ne murid dëgg day dee te dee am jutut
li dee metti metti jotul ak murit loolu sëñ bay wax ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te sax du murit gisal waaye ngi di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit kooku baatu murit bi rek la wax moo jafe waxuma dara nag nga bëgg ci toftal saadiq kon loolu ba tey jafe-jafe la ci ndono li nga xam ne moom la ñu sëñ bi bàyyee war nañ koy seet murit yombut bala ñu ko tudde nit dafa war a am melo yu bare bare yu daje ci moom waxuma nag ñu yokk ci saadiq sëñ Tuubaa nag leral nañu ku bëgg a doon murit saadiq fan ngay jaar ak lan ngay def ak yan melo ngay meloo loolu damay bañ mu gudd waaye sëñ bi wax na ci lu bare bari ci gàttal rek bayit bi nga xam ne moo xaw a tënk léppi murit mooy idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani murit jenn yitte rek la war a am muy ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala kon foofu mën naa ko gàttalool ci misaal nun buñ seetloo tey ci misaal sëñ Tuubaa bokkoon na ci lim doon jàngale la ci gën a fés mooy ubbiku sa diggante ak yeneen ñi nga xam ne bokk ak ñoom ngëm-ngëm ci misaal ab murit tey nun dañuy jàpp ne ki gën a doon murit mooy ki nga xam ne moo gën a mën a bañ keneen nga xam ne dara du ko wax ci tiijaan du wax ci xaadir dara du wax ci ku bokkulu tarixa dara am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci mën a toog fii wax ju ñaaw ci sëriñu beneen tarixa fekk loolu lépp bokkul ci njàngaleem sëñ bi sëñ Tuubaa lim jàngale mooy nang dafa wax ne danga war a jox cër ñëpp wakun maa naasi jamia bil xuluqil xasan dafa wax ne nit ñëpp na nga ànd ak ñoom ci jikko ju rafet nit ñi foofu la wax waxut sax jullit ñi nit ñi wala yinil xawla li kulli naas nit ñëpp booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax ju nooy loolu mooy tubaab yi ñi nga xam ne gëmuñu dara waaye bu dee jullit ñi ñoom dafa wax na nga leen sopp xibba jamiil muminina naawiyan xayran lahu maanaam bu dee ab jullit moom na nga ko bëgg te yéene ko jàmm boo ko defee neen di nga am lu baax àgg ci wax ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu koo gis làmmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah ne bul ko noonu mukk na nga ko jàppee mbokkum jullit te na nga ko yéene jàmm yéene ko lu baax te bëgg ko te yàlla tax wa ahbibil mu'mina lil imaani na nga ko bëgg ngir gëm gi mu gëm yàlla rek wa abghidil kaafira lil kufraani bu dee seeni sëriñ ñoom sëñ bi daa wax ne na nga leen siyaare tey barkeelu ci ñoom te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan wasur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abadan kun daa tabarrukin loolu sëñ Tuubaa wax loolu mooy sunu jëflante ak ñeneen ñi kon ab murit ab jëflanteemam ak yeneen nit ñi dafa war rafet dafa war a tegu ci worma ak li ñuy wax respect buñ seetloo suñ tarixa bi waxtu damay wax ne li ko yokk ba mu àgg fi mu àgg mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci mag ñi tax ñañ dëkkaloon sopp jikko jooju soppaale leen ba tax ñu dugg ci tarixa bi dinaa koy misaal ci borom Daarul Muxti ci histoire am gis ngeen ba ko sëñ bi yebal fële ca Céyeen nga xam ne da ko fa doon defarloo kër mooy bi ñu yóbboo sëñ bi ca Céyeen dafaa yebal borom Daarul Muxti ngir mu defaral ko kër ga ba borom Daarul Muxti dem xam ngeen bu njëkk dox bi boo daa dem fu sori bu bëccëgee da ngay dox bu bëccëg rek nga wàcc fenn yendu bu ngoonee nga takkaat ba guddi nga fanaan fenn borom Daaru nag foofa ba muy dem ci yéen dafa wàcc ci yoon wi ci kër ku ñuy wax sëriñ Ndëri Kebe sëriñ Ndëri Kebe ba fu borom Daaru yu wàcc da ko fekk ci jafe-jafe yu méttee métti da ko fekk yorut dara addunaam jafe soxnaam fay ba soxnaam keroog dafa fay bàyyi kër ga dem feneen sëñ Moussa wax na ne ku wedd lii nga laaj sëriñ Ndëri Kebe këram la Ceerno tekki woon li marka bi mooy fa la borom Daaru yenn woon keroog neef keroog fekku fa lut menn mata maanaam daf fekk sëñ Ndëri Kebe moom am 40 kilos yu pepp rek la yor ci àdduna waaye maam Ceerno far ko may sëfu fukki mata maanaam borom Daaru ba mu agsee fekk yor lu may 40 kilos pepp da ko may sëfu fukki mata mooy 40 ba muy fukk 40 kilos pepp ba muy fukk loolu mooy 400 et quelques kilos la ko wutal ci pepp
yëmul ci loolu ca mooma at la ko jëlal soxnaam soxna sa fayoon mu jëlal ko indil ko wodd ko may ko fas wu mbaye mu tuub fasaasa fekk sëñ ndëri ab doon jullit waaye dafa tuub fasaasa loolu boo ko dugal ci yoon jëflante bu rafet boobu moo amoon ci mag ñi loolu moo xëcc ñëpp ci suñ tariixa bi waaye ak murit nekkut ci xoqutale ak dëgër ak violence loolu bokkut ak murit kon poñ boobu war nañ cee seetaat kon daal bari na yoo xam ni tey bu weer wi duggee muy weeru safar ñun murit yi war nañ cee taxaw jàngataat ci li ñu sëñ bi bàyyee te muy ak murit nan lañ koy dunde tey ji ci misaal rek lu mel ne ak jaamu yàlla ci misaal jaamu yàlla am na ñoo xam ne jàpp ne ak murit boo xasee ne murit laa rek bu la neexee bañ a defati lenn ci jaamu yàlla bu la neexee lu yàlla aaye nga def ko nga di ko jëfandikoo yi yàlla aaye nu ñoo xam ne jàpp ne boo nee boo jébbuloo rek bu la neexee yàlla aaye nga di ko def fekk loolu wax dëgg yàlla bokkut ak li sëñ bi jàngale damay wax toujours ne sëñ Tuubaa fi ne neexu bu neexul waaye lu mën a xew lim nu bàyyi la ci gën a wóor mooy lim bindal loxoom lim bind ci loxoom bi moo doon lii sëñ Tuubaa ko bind Masaalikul Jinaan Tasawudu Subbaan Tasawudu Sixaar yooyu sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom bu tedd ba lu ci ne rek xamal ne ndigalu sëñ Tuubaa la jëm ci yow murit bi boo ci gisee lu sëñ bi digle ba nga xam ne yow sëñ bee la ko digal na nga ko jëf te boo delloo ci téere yooyu mu wax nga xam ne sëñ bee ko bind ca loxoom bu tedd ba da ngay gis ne da cee digle ne nit ñi nañ farlu ci jaamu yàlla dénkaane bi mujj dénkaane ci jàkkay njaareem ji ca gaawu bi nga xam ne ca talaata ji la dellu ca boromam dénkaane boobu bokk na ci lam ci wax mooy na ngeen farlu ci julli juróom la mujj wax nag mooy na ngeen moytu parloo kon loolu yu mat di bàyyi xel la bokk na ci wàllu jàng ak jàngale yooyu it war nañ ci taxaw xool tey nan lañ ko déggee noonu ak nan la ko sëñ bi doon diglee sëñ bi daa fonkoon loolu jàng fonk loolu xam-xam bëggoon ñëpp di jàng te ñu bañ a woyofal am njàng nose sak dund itam ab murit wut a nekk koo xam ne dundam day am li def li ñuy wax désordre amoo daray waxtu lenn looy tënk ci waxtu amul loolu bokkul ci ak murit boo gisee sëñ bi li muy digle dafa wax ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi ab murit day nose ak dundam te xam ne temps dafa seer loolu sëñ bi wax waxlam bi anna waqta shaxsin min aas ashyaihi fa ashghilanhu bil aas kon yooyu ak lu mel ne wàllu liggéey itam war nañ cee taxaw seetlu wàllu liggéey sëñ bi da ko fonkoon daa ko diglee daana wax ne liggéey mooy maye teraangay adduna waaye jaamu yàlla mooy maye teraangay alaxira kon yooyu yëpp bu weer wi jotee war nañ cee taxaw seetlu ndonu loolu ak ndigal yooyu fan lañ ci toll na ko sëñ bi bëggee woon ndax noonu lañ koy jëfee wala noonu dañ koo seet